l'apparition de Sele bu ndaw la passeur de Kër Ndiogou ndeysaan la passeur de Thiel doomu xaabaan baa ngoog ndeysaan Bamba le grand Siga Mbaye sambar waay noonu Samba yéen moom Sele bu ndaw ndeysaan te mi ko ju jombaatu ni précisément àndum cey Sele ndeysaan jëla ma dóor le grand Siga Mbaye Halo, voilà ñu jox leen annonce lamb Kër Mama dina tey la commencé tegal nañ ko mbër yi ñetti saako ceeb suba ñu tegal mbër yi 250 000